وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. borom Passas Boor Mouhamed Ben Diop ci la bokk candidat à la candidature oustaz bu nu jógee ci loolu mu mel na ci li ñuy tàbbi jamono ji wax fa dëgg yàlla people bi dafa yëngu coowal Bijou Ngoné Abou Thioubalo wax fa dëgg yàlla ñëpp wala ñenn ñi Abou Thioubalo bokk na ci jàpp ni Bijou Ngoné dañuy invité ci plateau ngir toroxal la est-ce que xam nga Bijou Ngoné xam nga émission bi ñuy def confrontation. billahi wallahi tallahi tey laa doog a dégg turam. léegi. Bijou dañ ne réew mi de. Bijou ban. mu desestir. ah suñu Bijou. suñu Bijou. newoon na fii à la ah suñu Bijou. suñu Bijou ngay wax. waaw kay. waaw kay. ay boo ne Bijou Ngoné talaata ak Ngoné àllarba dama ko xam. suñu Bijou fii la nekkoon. fii la jógee dem ci El Hadj Diagne waaw. waaw léegi koo xam ne boo demee da lay toroxal bu la wooyee bul dem am déet koo xam ne bu la wooyee da lay toroxal bu la wooyee toogal moo gën nga di ko coow man daal xam naa ne bu ma Bijou woowee dana ma toroxal man iranti bëgguma torox naa toog bëgg télé du ma ci dugal waaw ma seet keneen koo xam ne dana ma mën a invité ma dem foofu waaye nag di ko mbamb moom jaru ko jarul mbamb jaru dara bu la wóoree ne boo demee mu toroxal bul dem waaw man nag du loolu tax mu may invité dew ma boobu bu ko seetaanee dañu ne Iran mii invité naa ko ay yoon mu lànk ñëwul man bu ma invité du ma dem dama dul dem noonu rek man télé yëpp di yama man dama dul sawar xam nga dañ ma invité benn bis ci benn télé ma toog heure bañ ma wax man dem na toog naa de plus waaw commencé wul ma toog rek may leen yéen itam heure bi ngeen ma wax waroon ngeen ma wax heure sàngam xam nga lu benn waay wax te ne mais Iran du tax du ñu change suñu programme waaw du ma tax ngeen change seen programme yéen itam kay bu leen ma change loo sama programme fàtte na loolu waaye tontuwuma ca dama ne patt waaye sax na càpp de bëggaat nañu ko bëggaat ko nu ne jaaree nañ ma fa man ay toog yu yàgg rek laa bañ man daal boo ma waxee heure fonkal heure bi bu ma ñëwee nañu respecté heure bi def li ñuy def waaw man moo tax duma dem mais ci biir coow bi dañuy gis ne Abou Thioubalo daf benn live di dal ci kawam mais di tudd bay tuddaale si yéen encore nga tas ñeenti yoon ak ñetti yoon loolu jàpp nga ni wareefu Abou Thioubalo la en tant que góor ñu toog ci xas jigéen non góoru moom du xas jigéen c'est-à-dire mer la rek mer moom bu ñëwee lañ ko def ba tax mu wax loolu bu meree rek mer moom mer la waaw mer noonu borom la yéen bi daan wax ne alxada ba addul nee na mer noonu la waaw soo meree rek da nga wax loo xam ni moo tax mu daan wax ne boo meree bu la fekkee nga taxaw gaawal toog su la fekk nga toog tëddal su fa ndox nekkee naanal ndax jamratun benn xalu safara la bu gisee ni bu meree ba di dee xonq coy waaw su naanee rek mu fay waaw mer na nga mer bu jeexee dana ko rëcc mer na rek nit da koy àtti ci jamonoy meram xam ne kii dafa mer waaw voilà bu mer da nga koy xam waaye jaruloon xaste jaruloon wax dara sëy bu tasa Sayyidatuna Xadija tas na ñaari yoon di Sayyidatuna Xadija avant que yonent bi takk ñaari jëkkër takk loolu lu ci ne tas sëy bu tas lu ci ne boo àndee kii te man leen ànd rek ngeen dem ko ne wuti bu mu seeti keneen loolu moom du wax
Xadija tas na ñaari yoon te Xadijaay sangu jigéen ñi ci kër yonent bi te soxna yonent yi mooy seen sang ndax la mu taxawee sang bu tedd la waaye tas na ñaari yoon yonent bi doo ko takk jëkkëram ba mu dajeeg moom toog na fa ba mu dajeeg Muhammad toog na ci Muhammad parce que koo koy borom këram da doon làmbatu rek ba daj ki muy sëy waaye sëy tas moom kenn du ko xasee jigéen sëy di tas ñaaw jikko la wala jar la ndax it jóge fii est-ce que du yàgg dara mel na ñoom dañuy jara tey jar la wala ñaaw jikko la. waaw xam nga jar moom koy jaayoo koy def koy jaayoo mooy jaar te dee day jaayoo muy gis taaram jaayu fii ñu takk ko mu jógee fi jaar fële ja kooku la waaye kii yàlla dogal ci moom sëyam di tas ci bëggiwu ko noonu lu mu ci man bari na koo xam ne naa sama jëkkër dinaa ci toog dañ ma ciy suul waaye duma ci bàyyi fu far sax du ca yàgg mu mujj béy far ko xam nga danaan man kii sama sëy mujj mais fekk du loolu sax yàlla bu pareegul rek pareegul ci yow lépp lu nit du dugg ñaanal yàlla ànd ci ak yow su ca yàlla ànd ak yow doo ca pare noonu waaw bu ca yàlla ànd ak yow nag nga am li nga bëgg bu ca yàlla ànd ak yow doo ca am li nga bëgg waaw nit ku ne noonu lay def chirurgie l'islam d'accord na ci chirurgie luy loolu mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy fay ndax bi ñu wari moom nee na fay na plus de 50 millions ngir am graisse boo xam ne dafa nekk ci biir yaramam ñu dindil ko defaraat ko yaram defaraat yaramam maanaam tey fay ñu defal la opération defaraatal la sa yaram nee na fay na ci lu ëpp 50 millions. waaw xanaa xamoon ne yow léegi boo yoree jabet am na benn doom bu ñu lay jox bu ngand ak benn doom bu ndaw bu mel ni lu xaw a jaune da lay dégraisser am na yeneen garab yoo xam day dégraisser nit bu sa graisse bëree kay lu ko dindi baax na lu ko dindi baax na waaw da koy dégraisser ba nga xam ni baax na parce que bu ëppee ci yow da lay fatt waaw te bu bàyyi dee nga naan loraange mag kay nga jëlal mag ma rek dee nga waaw moom kay bu lay fatt rek la nga dee waaw moo tax nag loolu nga fay xaalis bi du dara sa yaram bi mooy dara sa yaram wu nga fay 50 millions 50 milliards nga fay ko sax 50 milliards boo ko amee nga fay ko sa yaram baax na waaw nga wàññi dara wàññiwul dara xaalis bi du dara nga sa nga wér moo ëpp doole parce que nit li moo liggéey xaalis moo mën a tax xaalis di xaalis bu ko nee xaalis bi doon xaalis ana xaalis bi Abdoulaye Wade di sotti woon boobu xaalis tey ku ko yoroon ku ci yoroon camion du jar camion demal jënd ci ceeb wala nga jënd ci benn tax ñu caaf kenn du ko jënd waaw kenn du la faale xaalis bu ñu toroxa rek jeex na nit mooy teral xaalis mooy toroxal xaalis su ko toroxalee jeex na torox na tottooral na waaw kenn dootu ci man dara su ko toroxalee su ko teddalee nag jeex na mooy mu wax bàyyi ko fi voilà macha allah kon actualité bi ñuy tëjee rek bu fekkee sama benn confrère wax fa dëgg yàlla allez-y d'accord mu mel Ouzin Aïcha waaw yàqum der bi ci dëkk bi rek moom mooy problème jàmm ñu ci ba plainte mu ñu diggante am ak Wally ñu ñaan yëpp ba léegi ñu daal di yóbbu moom ci yoon mais da nga gis ni entre famille ñaari famille ñu gis ne am nañu jël combat bi ba mu mujjee teere ci wàllu yoon problème boobu noo ko gisee wàllu yàqu der Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam nee na rambaaj ku koy dund doo dem aljana laa tadxulul jannata nammaam nee na kuy rambaaji nit ñi di jaxasi nit ñi yàq deru nit ñi yàlla nag wax na ne kii yàq deru nit du mos aljana dinaa ko duma fii xaar ko ëllëg waaw alladina yuhibbuna an tasha al-fahishatu alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira yàlla ko ñu yàq deri nit ñi nga xam ne lu ne la ñuy jël di ko sosal nit lu ne la ñuy jël di ko waxal nit fu ne la ñuy dëkkal nit te kat dara du leen ci wóor loolu
loolu baaxul. loolu baaxul nañu xam ne ñun benn lañu. waaye jël deru nit def ca loo xam ne te kat internet bi jël na ko ñëpp jël nañ ko waaw ñëpp jël nañ ko ba def ko benn côté su dara xewatee rek ñu génn waaw loolu baaxul te am na koo xam ne dana ko gëm sa noon lay doon gëm na ko waaw waaye bu ñu kenn day waaye li muy wax dëgg la waaye boo dul doon dëgg duñ ko wax waaye seetal loolu da koo gënal mu kontaan ci yàq der baaxul Iblis dañ ko laaj ne ko yow gémmiñ ni ñuy yàq der ak ñuy jëw loolu loo ci xam mu ne maa fa jàddi bu ñu commencé yàq der may def fii dara seen tuñu lu mel ni suukar mu saf loolu neex ñu kon ne wax rek di wax lu bon rek boobu añ jotee sax bu ñu leen kaay laaj ñu ne baax na waaye bul yàq suñu waxtaan waaye demal waaye seedeel lii rek bul yàq suñu waxtaan demal dañuy waxtaan waaw ndax wax ju bon baaxul nañ leen moytu lu bon mere nit bu mu la tax a wax lu ñaaw mere nit bu mu la tax a wax sos mere nit bu mu la tax a jëw mere nit bu mu la tax a rambaax kenn ku ne na seet la muy wax ci moromam muy baax dégg nga loolu moo gën a rafet waaw léegi xam nga li tax ñu la daan yóbbu sëriñ ñu lay liggéey sëriñ boobu mën naa si liggéey léegi sëriñ si xamuñu dara lañu xamul waaw da ngay dem yaa ngi ni kii lekk na sama xaalis ci defalu ma dara dafa may fontoo luñ xam ah xamuñu dara léegi na nga dem yàq deru nit ci télé bi moo gën a yomb mooy loolu ñaari yëpp lu ci ban njëriñ la am yow nga dem sosal nit ak nga dem yàq nit ki ak nga dem liggéey nit ki lu mu la jëriñ est-ce que xam nga ne ki ngay liggéey jaamu yàlla est-ce que xam nga ne njabootu yàlla ngay liggéey est-ce que xam nga ne yaa ngi ci yàlla ne ko kay reyal ma sa jaam seetal loolu te xamoo loolu yaa ngi ñaan yàlla wala nga dem nit kiy liggéey yàlla ngeen ne kay liggéeyal ma diw ma fay la nangam mu fay la nga d'accord mu fay la nga liggéeyal ko diw mu dof baa mu yenu sagaram baa dootu ànd ak sagoom baa dootu xam lu muy wax baa dootu xam fu mu jëm baa dootu xam dara nga kontaan ni ko saye liñ bëggoon am nañ ko sayewul di saye pas di yàlla nag mi moom jaam bi dese nga ak yàlla beneen affaire waaw yàlla sunu borom mooy jógaat nag ak beneen xam-xamam waaw wan la ne la jaam bii nga def lii maa ko bind maa ko moom yow itam sama xam-xam nga jël di ko jëfandikoo ku la ko sant su ma la seetlu na yow ma is andi naayim ku la ko sant voilà. ana kooka faatu na ay fan la wax waaw man ne ndax faatu na day wax rek xam nga nit ñi dañoo bëgg a tiitalaate ay fan am ko faatu lu tax kenn du faatu ku jeexal dem waaye ku jeexalu des bi waaw moom ñaata fan a ko dese moom ñaata fan a ko dese ku xam kay kuy faatu war ngaa xam yow li la dese waaw yàlla rek a xam lépp ñu bàyyi yàlla lépp yàlla xam lépp mën nañ bàyyi yàlla lépp yàlla xam lépp nañ bàyyi yàlla lépp macha allah Oustaz di la jaaj ku doon
laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08